bismillah barke borom Tuuba sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu nee na xarit yàlla yombul te moo am njariñ wutal yàlla yow mii ba dee baa nga am li tax yàlla yombul ku koy wutte am ci lëf soxla doo am ci moo mus ngërëm dalay wan mayam yépp te yiir sa xol mayul dëgg muy gis ci sab xol bañam ku fóotul xolam nag ci mboolem lu dul cofeel ak boroomam du am mukk ndam ku bootan Kajoor ak Bawal ak Jolof te soppit lu dul yàlla baaxul ndaxam li ngay sange say kem du wër sag wu yaa du mbooloo du ab juddu lii far ko xam ci ab yar aku dëddu ak jëf ju yiw la nit daarawanteeka sangi kemam lu dul yàlla yàllaa ko gën dëgg yow wutal yàlla moo gën di wut ay mayam te foo gis ku soytu yëfam kat na lay gënal ay yëfam ngir ku ne gën yëfam karaamaaki xar baaxaki xam-xam ak alal dog nañu nit ñu fonkoon a dem ña daanaa wa kay dox di wax looy garab ku cay seeru boppam mbiram farfayam ku gis lëf lu dul yàlla loolee mu gis da koy daldi doyloo mu far dim ñagam te ak may lu rëy rëy ci xol ak ci bët jërul dëpp kuy dëppoo ndabam lu nit am bu loolee waral muy taxaw bu doon wéy di gis may gurusloo gogam lu nit am ba loolee waral muy taxaw bu doon wéy di gis may gurusloo gogam amul fenn foo xam ne yàllaa fa yam amul fuy mayam yam wéyal yow te gëm di dox cim ndox ak jàpp suusi tëxëñ ak ay sël bu aw nit du moy nit ngërëm la lay may ngërëm muñ lewet aw ndigal di jéggal ku lay moy tafar ko yërëm balaa yàlla mii dénki jaamam bëlëf dafay génne duniyaa bu wér cib xolam ku duniyaa mu bon mi na dellab xolam ameegul barab kay bu aw yow di dem ku duniyaa mu bon mii ne dellub xolam ameegul barab kay bu aw yiw di dem te kuy woo boroomab aras war nga koo xoroo xal bu laabit bu dootul tilim bu sab xol di set yàlla dal cay dalak yiwam wépp ngay waaju xam lépp am yàlla nu sunu borom dolloo dimbali ci jublu ko faw ci barkeb borom Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu